ñu seet nag yeneeni sabab yi nga xam ne tax na nit ñi di soow ci yemale am jur yu ci sharia nangu ak yu ci sharia nanguwul ñu daal di am yu ñu ci génn dàq ko fi sax ci tàmbali bi mooy ki ne dama bëgg a mën a yar sama ay doom te buñ baree duma leen mën a yar te moom kat waxtu wu liggéeyee ba wàcc ma ngay jaar ca grand place ba du seetlu ndax doomam ñibbisi na wala ñibbisiwul seetlu ndax jàngi na wala jàngiwul du seetlu ndax mu ngi jaar ci yoon wu jub wala jaaru ci kooka bu ne bëgg a yar sama njaboot a tax ma def tahdiidu nasli waxul dëgg yàlla du ko nangu yonent bi du ko nangu. ki nga xam ne itam dafa seet ne moom kat sax mën na attan njabootam waaye dafa nay bëgg na daal kontam ci banque di màgg te bañ a wàññi ko mu daal ni man daal damay wàññi jur mi li ci war duma ko mën fekk na moom kat buñ ko seetoon daañu xam ne am na lu mu dundale njabootam ba mu doy sëkk waaye nag bëgg a dajale alal rek a tax kooku sharia mayu ko mu def tahdiidu nasli bu ko defee def na loo araam te yàlla dina ko topp tahdiidu nasli ci ay anam bu fekkente ne doom ji dafa am ba noppi ñu bëgg koo dindi moom leneen la kooku xatara ngi ci ndax sharia ni alquran waxe laqad xalaqna al-insaana min sulaatin min tiin summa ja'alnaa naslahu min sulaatin min maa'in summa sawaahu wa nafaxa fiihi min ruuhihi bi ko jiitu suuratul Hajj mooy laqad xalaqna al-alaqata mudghatan fa xalaqna al-mudghata izaaman fa kasawna al-izaama lahman summa ansha'naahu xalqan aaxara doomu aadama bi atwaar lay def wa qad xalaqakum atwaaran maanaam ay étape lay évoluer ci biiru ndey ji fekkee ne dañoo nekk ba doom ji am ba noppi nu bëgg koo dindi waxtu woo xam ne ba mu sosoo ci la gën a jege ba mu sosoo rek moo gën a néew xatar moo gën a néew bàkkaar bu àggee nag fi nga xam ne li wax ñetti weer yi weesu na ko day daldi xaraam ndax bakkan xaj na ci te ñaari bakkan lay doon itam bu fekkee nag dañuy fexe rek ba du am ci jamono yi jaahiliya li jiitu lislaam moom jaahiliya yi ñoom dañ daan rey xale bi bu dee jigéen ba alxuraan ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin te booba ñooñu la taxoon ñu di ko def rek ragalum ñàkk ñooñu la alxuraan tere wér gu leer léegi nag bu fekkente ne nun danoo dox ak xam-xamu adduna ba mu àgg ci man loonu nu mën a fexe ba nit ki du ëmbati benn dañuy wëlbati ci tuñul kaayam wala dañ koy takk yeew wala danoo am appareil bu wala leneen lu mu mën a doon wala ñu dem ba mën koy piquer lu mu ci mën a doon charte yi ñu waxoon bu fekkente ne nit ki ndax jullit bi dafa xamul wërsëgam fu mu yem li mu am tey mënul xam ndax ëllëg day yokk wala day wàññi ko bu ne itam ñaari doom doy na ma mu am ñaari doom yàlla mën na dogal ñu feebar dee du am dara loolu moo tax bu nu demee ba ci tahdiidu nasli bu nu seetee anam yi nga xam ne sharia daganal na ko ci dem nañu ba am ci ulama yi ci ñi ko ci gën a yombalal ku ne jigéen ji bu xamee ne bu baree njur dana tax mu ñaaw dana yàq rafetaayam sax nee na dagan na mu def tahdiidu nasli xam nga kooku kon woyefal na ko woyefal goo xam ne ba tey mi ngi dollu ci yaramu nit ki ak wéram te ndax jigéen ji dafa am maanaam li wala di wax gànjar te gànjaram xëy na mooy rafetaayam dem nañu kon ba sharia may ko ci loolu ci waxi aalim bi nga xam ne mu ngi ci fiqhu sunnati imaamul Xasaali la ko askane man nag gisaguma ko ci mbindum Xasaali yi waaye Sayyid Sabiq wax na ne imaamul Xasaali yi wax na loolu bu fekkente ne wax la itam wax ju doyee di la bu fekkee ne daal dindi nañu mbirum wér-gu-yaram nga xam ne ko kon dana ko daganal nu dàq itam ki nga xam ne itte woowul yar njabootam te mu bëgg a làqoo ci ne dafa bëgg a mën a yar njabootam te muñ baree du leen mën a yar tax mu def tahdiidu nasli kooku itam ñu xam ne dàq nañ ko def na lu araam ki nga xam ne itam dafa nay diggante tuyaaba ju bari ji nga xam ne moom la ñu diggee ci njaboot ba Sidna Omar ne sol daal li weñ di ca dox ngir lu ma dundale sama njaboot ba mu ràpp moo ma gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee ndax njaboot
dundal leen ak muñal leen ak yar leen tuyaaba ji ci nekk bu fekkente ne waa ji alal ji muy dajale néegu ci dundal njabootam ba tax mu ne day def tax di du nas li kooku lu ñu dàq la xaraam na bu fekkee ni itam nooflaay rek la ci bëgg xaraam na bu fekkente nag dafa ne peuple bi ci boppam mooy bari goo xam ne dootuñu mën a dund mën nañoo am ay exemple ci Inde ak yooyu ba tey dana aajowoo ñu seet réew mi nga nekk ndax moom àggagum na foofu wala àggagu fa réew mooma itam ndax loola rek a waral xiif ba rey leen ndax bari ga rek a ko waral loolu lépp lu ñu war a seet la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu laa yulda'u fil juhri marratayni ku gëm yàlla lëf du ko matt ñaari yoon cim kan bu dugalee loxoom ci kan mi jaan matt ko du ko ca dugalaat li ñu da bëgg a wax ne jullit bi dafay am xel di jiital xelam ci lépp lu muy jëf di ca seet atteb yàlla di ca seet lu jub di ca seet njëriñ lu dagan waaye nit ñi wéy ci lii rek nga dal di cay wéy jullit ku gëm yàlla du ko def ndax adduna bi nit ñi dafa am ay xew-xew yoo xam ne duñu xam li leen koy indil ñu def ko ci xeli nit ñi ñu di ko waxe ñu toogub diir leneen xew wala lii dañ yooyu yëpp lu bu ma waxee sànq ci seexu tarbiya ni leen war naa xam xew-xew yi ñëw ci réew yi ak fa muy jóge ak la koy fekk ak biddiwi asamaan yi taasir yi ñuy def ci nafsiyaati doomu aadama yi ak seeni amsija maanaam seeni tempérament moo di ne dafay dellu ci wax ji sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muminu laa yulduxu fil juhri marratayni jullit bi lu ne kër ne këpp na teey ba xam fu mu jógee fu mu jëm lii bala ciy ànd na seet fu mu ko jëme na seet gannaaw bu mu seetee atteb sharia ba xam dagan na wala daganul bu nu jàppee rek ay exemple ci ay réew ñu ne xiif baa nga fay rey ay junni nanu seet bari gi ñu wax ndax dëgg la bari gaa tax wala déet wala la na ndax bu bari ga dañee xiif ba dana dañ wala déet li ñu waxoon itam ci geenu jamono dee bu bari bi loolu ñëpp xam nañ ko léegi fi mu nekk réew yu bare bari bis bu nekk dañuy lim ay téeméeri yu dee ni ñu ko waxee woon rek dee gu bari googu ak xare yi mën naa wàññi nit ñi bu baax a baax moo tax sharia dafa xamal nit ki ne ko lu sori bu ko séenu mooy ak ta'wilul ba'id sharia daf ko dàq ta'wilul qarib la ñu nangu nit ki daal am na wér-gu-yaram goo xam ne gu dëgërul la bu ëmbatee dana feebar wala yu mel noonu yoo xam ne yu wóor na ko moom la sharia di daganale mu def tahdidu nasli waaye taawil lu sori loo xam ne xamul dana ca àggam déet wala buy àgg jamono bi dana fa soppi ko ba loolu du demee noonu wala déet sharia am naa yëgu ko kon tahdidu nasli dana dagan dana xaraam danañ ko sib daañu ko digle muy lu war itam dana war ci bi nga xamee ne bakkan aju na ci dana dagan bi nga xamee ne lor néewu ci de néewu ci waaye dana xaraam bi nga xamee ne amul dara lu ko def tabrir maanaam lu ko justifié amul nu def ko bu ñu ko defee ngir suñu bànneex bopp benn nu bëgg a ñoŋal suñuy alal wala nu tàyyeel wala di daw yi fare wala nga xam ne dañ koo wax te woote loo xam ne nekkul ci nun loolu lépp yoon daf koy xaraamal jullit bi daal kon na settantal kaa bi mu nekk moom kon buñ ko daganalal ci ñëpp buñ ko araamalal ci ñëpp buñ ne ñëpp nañ ci jàll jublu nanu seet am na ñoo xam ne dagan na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii war na ci ñoom am na ñoo xam ne ñii dañoo war a seet seen bopp xëy na dañ koy sib ci ñoom wala day araam ci ñoom noonu la waaye dafa ami détail mun loo rek ne tahdidu nasli dagan na ku ko def ku ko wax xamuloo la nga wax wala xaraam na rek déedéet ay kaala am asalaamaaleykum lu ñaari laas teew yi la woon seen jëflante nan la war a fan la war a yem borom kër mën na yóbbu soxnaam àjjana soxnaam mën na yóbbu borom kër àjjana baay mën na yóbbu doomu àjjana doomam mën na yóbbu baayam àjjana xarit mën na yóbbu xaritam àjjana mu ngi aju ci ki texe rek ba darajaam àgg ci rammu mën a rammu fekkee ne jigéen ji moo gën a farlu góor gi gën koo jub gën ko xol gën koo nangu jaamu yàlla mën na ko war a mu ëllëg neneen ni nit ñuy waxee nag naan jigéen borom këram a ko yóbbu àjjana mat na seetaat yóbbu àjjana bi du caagi nag dafa am sañ-sañu ne ko rek ñëwal dem àjjana déedéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne
ida sallat almar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hajjat baytaha wa hafizat farjaha futihat laha abwaabul jannati wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati tadxulu min ayyiha shaa'at aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. jigéen su julli juróomam xam ngeen ne farata moom kenn mënu koo yóbbul kenn farata moom kenn ku nekk war na la. naafila muy koor muy julli borom kër bi sañ na ne soxnaam bu fekkee ne gis na ci lor bul woor warula woor bu wooree mooy ne yàlla waaye nag du kooru farata bu dee kooru ngàtt nga wala julli ngàtt nga waaye farata moom kenn mënu koo yóbbul kenn du kenn ku ko mën a yóbbul kenn kon waxuñu ko. bu fekkente ne nag jigéen ji woor na weeru kooram matal julli juróomam wattu boppam mooy mu maandu topp borom këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu tàbbi bu ko ci soob. kon noonu wa ataat zawjaha mu topp borom këram kon bu ko defee borom këram yóbbu na ko àjjana waaye moom moo yóbbu boppam àjjana ndax moo jëfe li tax mu yóbbu boppam àjjana. ñu boole itam jigéen ji nga xam ne dana jaamu yàlla waaye dafa dëng toppul ndigal borom këram juróom-ñeent ñi nga xam ne laaraaf la ñuy dem boole nañ ko ci ba tey. yóbbu àjjana nag nit dana yóbbu nit àjjana xaritam nit dana yóbbu nit àjjana noonam nit dana ko yóbbu àjjana. Seydina Abdul Wahab Sha'rani nee na suñu borom may na ma yomal xiyaam ñi ma bañ ñëpp maa leen dugal àjjana ñi ma bëgg ñëpp maa leen dugal àjjana mu ne ñi ma bañ ñëpp li tax ma di leen dugal àjjana xikam bi mooy ñu xam ne maa leen gën foofu te bu dul woon a man duñ dem àjjana kon biñ ma bañee dañoo gorewul maa leen gën a gore loolu moo tax loolu. gis ngeen kooku moom hadis yi bari na ne yomal xiyaam yonent yi daañu rammu malaayika yi daañu rammu borom xam-xam yi daañu rammu awliya yi daañu rammu jullit ñu baax ñi daañu rammu doom yi seen waajur gërëm daañu rammu ñoom ñëpp daañu rammu mi nag dañoo rawante buñ ne ulama yi daañu ulama yi ay catégorie lañu awliya yi daañu awliya yi ay catégorie lañu am nañ ñoo xam ne suñu borom xamal na leen fii ci àdduna da nga ramu diw ak diw wala da nga ramu nangam lu toll ne nangam loolu ñoo xam ne suñu borom xamal na leen ko. kon buñ ne borom kër mën na yóbbu soxnaam àjjana soxnaam it mën na yóbbu borom këram àjjana ndax mbir mi moom doon leen dong la topp yàlla def say warugar rek boo amee ngërëmale yàlla da nga mën a muy góor gi muy jigéen ñi. mën nga am ñëpp ñu la mën nga am sa morom waaye nag jigéen ji la ñu sant mu topp góor gi jigéen ji la ñu mbax ñaar ñu ànd wala fukk wala ñett war na am ku jiitu chef moom mënu la ñàkk rawatina lu toll ni famille yu lëm faaw mu am ku jiitu góor gi nag la yàlla jiital ci ni mu xamee donte du ngëneel du lenn lu dul bind bi ko yàlla bind yàlla góor la bindee bindu mu war a am autorité ndax moom la jox charge yi ëpp loolu moom ñi ko bañ sax nangu nañ ko ci seen jëf ndax lu yàgg-yàgg même tubaab yi buñ demee ba nit góor ak jigéen a yem gi kenn mosu koo weddi waaye nag kenn ku ne da ngaa am sa wàll jigéen ji buñ ko mayee day wacc ci turu góor gi lay daal di ci tubaab ba noppi itam doom ji ñoo ko seq lu tax ñu koy jox sant baayam bàyyi sant yaayam te loolu adduna bépp maase nañ ci maanaam li ñuy wax patriarcat xëy na matriarcat mas na am ci jamono ak i jaar-jaar yi mu jaar ba dañ ak la ko tax a dañ waaye li leer mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bu ñu ko seetee ci jamono yu yàggu rek doon nañ werante benn nit boo xam ne xëy na dafa jàng topp logique am ne man daal ci man ni ma gisee ci miraas niñ koy defee jubul góor ak jigéen ñu bari bañ a yemle te ñoom ñaar ñëpp la seen bàyyi jur te kii am ñaar ne fi jege yoo lool ak ne fi yoo xam ne xaw na xëccante tuuti faaw nu seet kaa yëpp bu ci nekk ne fi jege yi lool ni ma ko waxee woon rek xaayida boobu bu fekkee ne dana lor nit ki ci wér-gi-yaramam dagan na ci moom mu dindi ko mu espacé ko maanaam mu soriyantoon leen loolu moom amul benn sikki sàkk ci ni ma ko waxee woon rek ci mbirum wér-gi-yaram kooku moom lu leer la bu fekkee ne dafa jege yow ba nga xam ne dana ko fitnaal wala mu mën a indi ci wér-gi-yaramam dara mu dal di dagan mu espacé ko kooku bokkul ak dagg ko mu jeex bokkuñu kooku moom lu dagan la kii liggéey itam fi muy liggéeyee li muy liggéeyee
bu dee moom lay dundee tahdiidu nasli bi dañ ko ci forcé daanu seet xeetu forcé bi nan la demee fekkente ne dañ ne ko dañ lay dàq wala dañuy wàññi sa salaire wala dootoo am allocation wala nan la ñu seet ko bu ñu seetee rek ne lor ja ciy jógee daganal na mu def taxdiid bi benn day espacé wala day dagg mu jeex dootu am doom foofu la ñuy mën a amee atte bi bala ñuy mën a atte cas bi dañuy isolé benn cas atte ko waaye duñ mën a boole cas yëpp atte ko ku ko def rek da nga juum ndax faaw nu xam forcé bi nan lañ koy forcé ban forcé la bu mu mën a muñ la wala bu mu dul mën a muñ faaw nu xamit ki ñuy def loo taxdiid ñaata lañ ko may ndax taxdiid mën nga am benn ñu ne la bu mu fi wees wala ñaar ñu ne la bu wala ñett ñu ne la bu mu fi wees léegi faaw nu seet ko niñ la forcé itam faaw nu xam ko buñ ko xamee nag nu def muwaazana maanaam ñu daal di balancer atte peese diggante lor ji ak njëriñ li ndax moom contrainte rek la ñuy wax boo amee contrainte rek lay dagan dana dagan fuñ demee nag ba naan jigéen ji bu dee jur gu bari gi dana yàq taaram daganal na ko mu def contrôle de naissance sax moom moo war a am moom mu def limitation de naissance kon bu fekkente ne fi muy liggéeyee imposé nañ ko loo xam ne lor la bu bàyyee du amati liggéey te moom lay dunde du bañ faaw mu def ko dañu seet nag ba xam degré yooyu fu mu ci toll fan la toll ci nañ koy forcé maanaam nan lañ koy mbugale ak ci ñaata lañ koy yemale loolu lépp faaw nu xam ko soog a mën a joxe ko bu dee ci sharia bi islam day alquran dafa ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran yéefar bi weddi yàlla wala mu weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëf-jëf yu baax yi mën na koo jëriñ ci àdduna mën na yokk fanam mën na ko may wér-gu-yaram mën na koo jox chance maanaam wërsëgam yokku yooyu yëpp mën na koo def waaye bu àllaaxira gannaaw yàlla taxuloo mu di ko jëfalul woon yàlla du ko fay bu ko roogee wa qadimna ila ma amilu min amalin neen dañuy jóor jëf jëfoon ba ne ko leekat yaa ko jëfoon ba pare ñu def ko ngelaw mu naaw mu def ko pënd mu naaw seer wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran la alquran wax kon yéefar bi li muy jëf ci lu baax mën na koo jëriñ ci àdduna de waaye nag fayug yàlla moom du ko ca am ndax yàlla dafa yónni yonent ne ku ma jóge ci wet gudul wet gii ku ma jaare ci bunt budul bunt bii du ma nangu sa jëf kon nag jëf nit ki day gëm yàlla gëm yonent bi jëf ji dëppoog sunna soog a am mu sellal ko soog a am jëriñ waaye jullit bi sax bu jëfee jëf joo xam ne yàlla taxul duñ ko defay ëllëg rawatina nag ki gëmul yàlla jullit bi bu ñisalee wala muy jëf ngir leneen la muy jëf du ko jëriñ ëllëg yomal xiyaam dara du ci am tuyaaba ndax jëfu ko woon ngir yàlla suñu borom daf naan ko demal ca ka taxoon ngay jëf mu fay la wala la taxoon muy jëf demal mu fay la ëllëg yéefar bu tabe ci la wala ak nit koo xam ne dafa bari njëriñ ci mbindeef yi bu doon yéefarit duñ ko fay waaye du dem àjjana ndax àjjana ku jaamul yàlla doo ca dem waaye du lakk ndax suñu borom dafa tabe te ku tabe da ngaa niroog moom te suñu borom du lakk ku niroog moom kon aji tabe du dugg safara. góor gi moo laajte mu ne dafay jaamu yàlla boole ko bëgg sëñ Tuuba waa dëkkam nag sonal ko lool muy ndax dafa war a bàyyi loolu wala dafa war a continuer rek bàyyi jaamu yàlla gi bëgg sëñ Tuuba xanaa. keneen ki it mu ne jigéen ji mu laaj mu ne ndax lan lu waral fatu Makkatal Mukarram. inna lillahi jaamu yàlla bëgg sëñ Tuuba mooy indi la fitna na sa xel dellu si saaba yi rek dañoo bëggoon yàlla di ko jaamu ñu di leen fitnaal bu la def nag bu la jaralul fitna am na bu ñu la boo ca amee njëriñ it am na fu muy yem nit diine ma ko gën a war a gën a léppam ndax jaamu yàlla moom dara warul jar bàyyi ko jaamu yàlla moom bu ñu la doon rendi it waruloo ko bàyyi nga dee nekk shahid maanaam martyr moo gën nga bàyyi ko. am na nag ba tey restriction maanaam am na tuuti settee loo xam ne
ci Seydina Ammar ibnu Yaasir la doxe woon ba tax aaya jooji wàcc ji ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu matma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri. ñu lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole. vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf.